RTS 1 Triangle Sud Dakar waxtu wi jot na mbokk yi bisimila ci xibaar yi ci wolof. Ay taw yu bare la ñuy xaarandiku fii ci Sénégal ci jamonoy nawet bi loolu nag moo waral premier ministre wax na acteurs yi ñu jël bépp matukaay ngir waajal nawet bi waaye it fexe nit ñi ànd ak yar te liggéey bépp boo xam ne teg nañ ko ñu fonk ko te sàmm ko ngir rek mën a fexe nit ñi aaru bu baax a baax ci mbënd yi nga xam ne mën na dal ci Sénégal. jàpp nañu it ne démb moo doon bëccëg bu njëkk boo xam ne BRT bus rapide transit daw na ko ci diggante Petersen ak Guédiawaye daañu dellusiwaat ci bëccëg bus yooyu daañu jox kàddu gi ñi nga xam ne ñoo koy dawal waaye it ñi nga xam ne ñoom ñooy waay jëfandiku yi ca gare Pompier wala boog gare Papa Gueye waaye it ci pôle d'échange bu BRT. ay doomi Rwanda ñu ngi fii ci Sénégal dañu ñëw seet si nag naka la DER/FJ di liggéeyee DER xam ngeen délégation boobu nga xam ne moo di entrepreneuriat rapide di jàppale ndaw yi ak soxna yi ñoom doomi Rwanda yooyu nag bëgg nañu def ni ñun daal di créer seen DER waaye it fexe ba entreprise yu Sénégal ak yu Rwanda gën a lëkkaloo ci wàllug jàppale ndaw yi ak soxna yi. ñi ngi leen di nuyu ñi ngi am mbégte ànd ak yéen ci télévision nationale ñi ngi am mbégte it di xam ne yéen dañuy topp ci réew mi Sénégal topp ñu fépp ci àddina bi rawatina fële ca boori Lagos Abuja c'est Nigéria foofee nga xam ne président de la République fa la nekk jamono yi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi mu teewee foofu it waxtaan na ak naataangoom bii di Bola Tinubu mooy njiitu réew ma ñaari njiitu réew yi it waxtaan nañu lépp loo xam ne jàpp na jëm ci diggante bu ratax bi nga xam ne dafa am ci diggante Sénégal ak Nigéria li ñu bëgg nag mooy gën a dëgëral relation yi nga xam ne seq nañu ko du ñàkk ci biir ëttu xibaar yi daan ci jokkoo ak suñu ndaw foofu ca Nigéria mu di Mamadou Belem ak Seydina Omar Ñing. bu Assemblée nationale bu Cap-Vert mi ngi fii ci réewu Sénégal moom it mi ngi dox tànku jàmm diggante Sénégal ak Cap-Vert waxtaan na ak naataangoom bi nga xam ne moo di président Assemblée nationale bu Sénégal waaye it waxtaanee nañu li nga xam ne moo jàpp jëm ci aada ak cosaan diggante ñaari réew yi dem na sax daal di nemmeeku bérébu aada ak cosaan bi nga xam ne moo nekk ci biir capitalu Sénégal bi mu bàyyi leen rek ak Dame Sila. tukkib nemmeeku bii nga xam ni ki jiite assemblée nationale bu Cap-Vert amal na ko fii ci Sénégal ànd ci ak naataangoom bi nga xam ne fekk na ko fii tax na day ñu mën a amal liggéey ci ñaari wàll yi. ngir waxtaan xool naka la ñuy def ba gën a mën a dëgëral diggante bi nga xam ne moo dox ci Sénégal ak Cap-Vert waaye itam ñaari assemblée yi mën di lëkkaloo di xaatim ay lu ci mel ni ay convention ak i partenariat ci salle bi ngeen gis nag ak séance de travail maanaam di ndajem liggéey boo xam ni ay député yu bokk fële ca Cap-Vert ak yu bokk fii ci Sénégal ñoo ko amal ngir daal mën a waxtaanee loo xam ni soxal na ñaari réew yi lee Sénégal ak Cap-Vert ku ne xam na ni ñaari réew la yoo xam ni seenub ànd ak seenub déggoo lu yàgg la muy diggante boo xam ni bu ratax la ñaari parlement yi nag moo xam muy assemblée nationale bu Sénégal ak itam bu Cap-Vert fas yéene koo gën a jëmmal te gën koo dooleel moo waral sax tukkib nemmeeku bi ki jiite assemblée nationale bu Cap-Vert amal ko fii ci Sénégal ci bilépp wisit nag lu baree bari fas yéene nañ ko ci amal ne bu weesoo ndaje mii nga xam ne dox na ci diggante ñaari parlement yi te mooy ñu waxtaan xool naka la ñuy gën a dëgërale seen diggante waaye itam wecconte ay xalaat ngir daal ñu gën a mën a amal seenu liggéey ca na mu gën a rafete loolu nag ci activités yi nga xam ni fas yéene nañ ko fi amal weesoo liggéey bii ak signature livre d'or bi lee délégation capverdienne bi war na dem ci ay site culturel fu mel ni Gorée ak yeneen i bërëb yoo xam ni nekk nañ fii ci Ndakaaru te doon bërëb bi taarix ngir mën fa amali wisit. Dame Sila di topp président bu assemblée nationale bu Cap-Vert di ganuk président Mame Diop président assemblée nationale bu Sénégal wax naa leen ko sànq président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ci tukki nemmeeku foofu ci Nigéria di waxtaan ak naataangoom bi di Bola Tinubu ci lépp loo xam ne jëm na ci diggante ba tax bi nga xam ne Sénégal ak Nigéria seq nañ ko di ko gën a dëgëral sax ci wàllu relation diplomatique ñu dem fekki suñu ndaw yu ñu yebal foofu ca Nigéria Mamadou Belem ak Seydina Omar Ñing. ñëw bi président Bassirou Diomaye Faye ñëw fii ci Nigéria dafa nekk rek loo xamante ni dafay wéy di dëgëral diggante Sénégal ak réew yu nekk ci Afrique sowu jant bi mu yegsee nag
ni ñu ko tàmmee di def fii ci dëkk bi teeru nañ ko teeru bu mucc ayib. Sénégal ak Nigéria nekk ay réew yoo xamante ni yu xaritoo lañu yàgg na seen relation nag li ko gën a jëmmal mooy li nga xamante ni bokk nañ ko ci wàllu culture ak wàllu diine. loolu nag le njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye di jëmmal gannaaw ba mu yegsee fii ci palais de la République bi naataangoom Bola Tinubu dalal ko dalal bu mucc ayib wax ko mu yegseeg jàmm ci réew mi. ci noonu la ñu amee waxtaan ñoom ñaar ngir rek gën a xoolaat coopération bi nga xam ni jëm na ci suqali ñaari réew yi. ñu wax nag ne seen ay gouvernement dinañ leen ñaax ngir rek ñu gën ko dëgëral. président Bola Tinubu wax ne mi ngi bég lool ci ñëw bi président Bassirou Diomaye Faye ñëw fii ci réew mi ak délégation bi mu àndal. mu félicité ko nag ci élection bi nga xam ni moom lañ ko fal ci bopp réewu Sénégal. naka noonu moom it président Bassirou Diomaye Faye wax ne bég na lool ci dalal bi ko njiitu réew bu Nigéria dalal fii ci réew mi moom ak délégation bi mu fi àndal. di fàttali président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ci tukki jamono yi foofu ca Nigéria daal ci dellusiwaat ak suñu ndaw yi nga xam ne ñu ngi topp boobule tukki sànq xam ngeen ñu ngi woon ci lii di wàllug nawet bi ñuy dëgmal premier ministre Ousmane Sonko jiite ab conseil interministériel doon wax ni ngir ñu gën a dëgëral taxawaayu acteurs yi fexe ñu gàttandiku nawet bi ba yàlla def bu Sénégal amee ay taw yu xaw a fort ñu xool naka leen ci mën a génne wax nañu it daan jël ay matukaay ba kenn du tabax wala di wéyal ay tabax ci zone yi nga xam ne day faral di taa lool bëgg nañu aussi nit ñi gën a fonk li nga xam ne mooy digal yi nga xam ne ak tegtal yi ñu leen di jox ngir mën a gën a aar nit ñi ak kër yi ci nawet bi axam ndaw nim ko baaxoo di waxee premier ministre gisaat ne dogal yi ci conseil interministériel bi niroon na ci lu bari ak dogal yi ñu jël at yi weesu wàllu mbënn mi lañ doon waxtaanee ak ni ñuy gàttandoo taw yi mu bëgg nag doxalin wi di demee neneen. loolu wane na ni problème bi nga xam ne moo ñu tax a daje ba tey jii gouvernement Sénégal songu ko woon ni mu ko war a songe ñun nag suñu bébét mooy ñu song ko te régler ko définitivement loolu nag dafa aajo ñu xoolaat suñu taxawaay ñun ñëpp ñun ñëwuñu fi en tant que premier ministre pour wax ci technique conseil interministériel yi sax am nañu yéene fii ak at wala ñaari at mu demee neneen dul nii ndax bëri luñ fi wax loo xam ne ay techniciens ñoo waroon daje liggéey ko def ko ci ay documents mu yegg si ci table décideur bi pour moom mun a jël décision. taxawaay bi ci war mu ne état bi dina ko am day laaj nag ay koppar yu takkoo. te fépp foo xam ne suñu koppar a nga fa dinañ ko fa jëli soobee yàlla moo xam ci suñu ressources naturelles yi nga xam ne ñu ngi koy saaxe wala yokk suñu capacité mobilisation ci wàllu l'impôt réduction du train de vie de l'État waaye it xaalisu réew bi nga xam ne nekk na ci loxo yi moo warul nekk ay nit randal ko lépp dinañ ko def pour alalu réew mi ñu mën koo dajale orienté ko ci besoins sénégalais yi. ñëpp xam nañ ni changement climatique am na loolu ñun liñ ci mën bariwut waaye man gëw ma ni loolu mooy vrai problème mu inondation yi ndakaaru gi ñu ne ñun ñeeroo Casamance gisuñu fi taw bu tax ñuy wax man gisaguma ko fi de problème inondation yi du loolu moo tax su ma nee fexe ba bu moyen bu ñëwee nañ ko dugal fi mu war a dugg loolu dina wundi ni liñ ci jot a def ci ay moyens wax nañu ni am na 717 milliards yu def ci lutte wala ci construction ay ouvrage d'assainissement yooyu nañ ko saytu bokk na ci yi nga xam ne ci fan yi di ñëw dinañ ko auditer ba xam 717 milliards yooyu fan la dugg. leneen lu mu bëgg nag mu dakk ci réew mi tabax yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci yoonu ndox yi. tabax fa avec la complicité des services de l'État ndax su dee lotissement bu régulier
diggante domaine ak urbanisme ak cadastre ñoo koy dagg su dee lotissement bu irrégulier DSCOS waru koo seetaan bay nit di tabax fu ñu amul kayit amuñu fa titre fépp foo xam ne ñu ngi fay tabax te muy zone non aedificandi dinañ joxe ndigal pour ñu arrêté ko. Premier ministre Ousmane Sonko di woo ñëpp ci bëgg sa réew service nguur gi ak askan wi. parce que lu tax changement mënul ñàkk mooy suñu toogee fii tey ñun di wax dafa fekk am na ay sénégalais yoo xam ne joxe nañ seen bakkan pour changement am ne serait-ce que pour ça mënuñ ñëw fii di yox bëgguma di wax mu mel ni da ngay dànkaafu waaye damay wax ñaax kilifa yi fi nekk yépp ñu xam ni on sera très regardant sur ce que chacun fait et à chaque moment les responsabilités seront situées. ñu xamle fi ne benn fan ci weeru juin dinañ amal bésu waajal nawet setal curage caniveau ak yu ni mel président de la république moo koy jiite premier ministre di ci woo nag ñëpp. ak xam ndaw la ñuy des ba léegi ci wàllu conseil interministériel boobu nga xam ne premier ministre moo ko jiite woon te ci suba jàpp nañu ni it ci wàllu dogal yi nga xam ne jël nañ ko bëgg nañu daal saytu jumtukaay yi nga xam ne moo fi nekkoon booba ak léegi ci wàllug xeex lépp lu jëm ci wàllug mbënn mi waaye it liggéey yi nga xam ne sumboon nañ ko ñu mën ko yeggale ci nu mu gën a gaawee ñu déglu premier ministre Ousmane Sonko. wax na ministre bi toppatoo mbiru assainissement. mu ànd kook ministre bi yore collectivité yi ak ministre des finances ñu def lépp pour liggéey yi ñu sumboon ñu yeggale ko liggéey yooyu nag ci yenn gox lan ko gisoon lu mel ne ci département de Dakar bu Pikine bu Fatick bu Mbacké ak liñ fi doon wax ci Sédhiou ci lu jëm ci seen sëg ya ci seen cimetière yi laaj na leen tam ñu fexe matérielu pompage bi ñu teel ko génnee yóbbu ko fi ko war a yóbbu bala taw bi bari wala bala moo takkarnaas ñu fexe ci biir mois de juin bi ñu dëgmal incha allahu opération yi nga xam ne dañ koy def bala taw bee ñëw lu mel ne nettoyer canaux yi bassin yi ak lépp loo xam ne day jàppale ci xeex ci mbënn mi ñu fexe ci biir mois de juin bi ñu pare ko incha allah wax na ministre hydraulique aussi ñu fexe rek li jëm ci biir nawet bi gox yi ak quartier yi nga xam ne gis nañ ne ñoom ñooy gën a taa ñu fexe yooyu ñu jox leen gëdd gi mu war pour fexe rek mu bañ a yàqal nit ñi lu jëm ci koom-koom lu jëm tam aussi ci seen déplacé wu donc nee na yooyu ñu bàyyi ci xel lool rawatina aussi dëkk yu tedd yi mel ne ci nga xam ne ni ñu ngi fay def màggal wala gàmmu ak centre examen yi ñu fexe ba yooyu itam ñu bàyyi ci xel lool def fa benn dispositif spécial bu tax ba mu bañ a gàllankoor dara ci mbir yi mu wax ministre de la famille ak des solidarités mu fexe rek fépp foo xam ne gis nañ koo xam ne ni mbënd mi dal na sa kaw ñu dem wàllu ko. mi nga kooku moo di secrétaire général bu gouvernement bi moom ministre secrétaire général bu gouvernement bi doon dellu ci yenn dogal yu mel ni saytu jumtukaay yi ñu doon liggéey ak jeexal liggéey yi nga xam ne moom mooy xeex lépp ci jëm ci wàllug mbënn mi noonu ba léegi ñuy wéy ci xibaar yi ak ñi nga xam ne ay architecte lañu maanaam ñu fees loolu ci wàllu tabaxum lu mel ni ay kër mu am ci nag ñu bees ñoo xam ne dañ doon jot seen ni lijaasa toll nañ ci 101 ñu dogo it topp lépp loo xam ne daal moom la leen jàngal foofu ngir ñu mën koo doxalee ci wàllu seeni liggéey Ibrahima Ndong. audience bi di étape boo xamante ne mooy étape bu mujj laa dañuy am sañ-sañ bi ngir def seen liggéey ni mu waree. ñu waat nag ci kanamu askan wi loolee lépp nag méngoog li nga xamante ne moom la ñu war a def ci liggéey muy wàllu architecture nga xam bu baax li leen di xaar. charge bu diis moo ñuy xaar ak procureur bi ni mu ñu waxee ak avocat bi ni mu ñu ñaaxee on se rend compte que liggéey bu xaw a metti la te bu nga xamante ni war nañ ko def ak suñu aqulay taala donc ñu ngi ci kontaan te di ci am fierté bu bëri. bâtiment nag buñ koy tabax
dafa war a ànd ak kaaraange bu weesoo li nga xamante ne moo di esthétique bi maanaam taar bi nga xamante ne moom lañ ci bëgg waaye nag ci jamono joo xamante ne li ñu duppee changement climatique yi maanaam xaalam bi nu muy changé li ñii di architecte yi war nañu xoolaat bu baax ni ñuy tëggee seen liggéey bu ko defee mu méngoog jamono. architecture boo xamante ni durable la ñu delluwaat ci loo xamante ni maam yi bàyyi woon nañ ko fi si matériaux locaux yi par exemple construction en BTC loolu dañ ko war a delloo si mettre ko en valeur inscrire ko suñu époque parce que c'est de ça qu'il s'agit en fait utiliser ay principes bioclimatiques yoo xamante ni dina permettre tey dëkkuwaay bi ñu réduire facture énergétique bi. fii ci Sénégal nag liggéeyu architecte daa am loo xamante ne moo ko lalu loi mars 2021 doon loo xamante ne da koy dëggal. dañu am loi boo xamante ne moo tënk lu ñuy wax intervention de l'architecte sur tout projet loi boobu bu ñu ko tegee rek danañu xam ne tey kenn mënul def fii benn projet architecture te nekkuloo ko inscrire ci tableau de l'ordre des architectes wala nga am une prérogative boo xamante ne dañ ko bàyyi ak sunu autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom mën a jox keneen liggéey fii donc li may wax rek mooy ne bu ñuy tënkoo ci loi bi rek incha allah ñun ñëpp architectes yi projet bu ngeen yëkkati ci Sénégal da ngeen ñu fa fekk. ci wàllu tabax bâtiment ñu gis ne liggéey architecte njëriñam du lu ñuy natable waaye nag mu nekk liggéey boo xamante ne dafa war a méngoog benn code d'éthique waaye tamit ak déontologie maanaam li charte bi laaj. code de déontologie dafa am liggéey yoo xam ne dafa am lu mu laaj si wér si gëm sa bopp si dëgg si fulla ak si fayda si njub liggéey yooyu architecture si la bokk ndax marché architecture mën na am maanaam si wàllu koom-koom intérêt bu rëy donc dañ ñuy wax architecte bi ne ko sa jub ak sa responsabilité mayu la liggéey boo xam ne lii ak xam li mu laaj ci matériel ci coût bugg rek ñu jox la ko yoon mayu la ñun suñuy règle mayu ñu la nga di ko wàññi pour jot ko parce que yaa ngi wor ci ngay liggéeyloo yaa ngi wor say moroom ñi nga bokkal di liggéey yaa ngi war état bi leen jox responsabilité boobu te ëllëg mën na jur jëye ay kaddu yu am solo ñu daal di koy jëmee si ñoo xamante ne dañuy soog a pare seen formation ci wàllu wi tey jii nag ñu fas yéene jàkkonteel li nga xamante ne moo di liggéey boobee ñoom nag ñu ngi toll ci 1 tey jii nag ñu fas yéene def seen liggéey gannaaw juróomi at yoo xamante ne def nañ formation bu métti. 1 ci ay architecte lañu yu bees ñii 1 lañu ci ay journalistes yu bees ñoom ñu ngi génnee CESTI naka tey suba lañ leen doon jox seeni raaya mu di fukkeel ak benn bu nga xam ne moo di promotion yi nga xam ne génn na foofu ci école boobu ñuy tàggatee journalistes yi bi promotion bokk na ci ay doomi Sénégal yu Guinée yu Mauritanie yu Bénin ak yu Cameroun bi promotion ñu ko tuddee it Eugénie Rokhaya Aw moom Eugénie Rokhaya Aw journaliste la nekkoon it directrice bu CESTI Mamadou Sakine. ci 1 jot seeni lijaasa 2 ñoo jàng télévision yeneen 2 def presse écrite 7 ci ñoom rajo la ñuy def tey mbégte la ñu am gannaaw seen tàggat 2 wala 3 at ci CESTI. moo tax ñun dañuy kontaan ba ñu génnee ci CESTI école boo xamante ni daf ñuy former wax ñu lan moo ñuy xaar ci métier bi jafe-jafe yu bëri na am na waaye du tee préparé nañu ci loolu ba bu ñu demee incha allah dinañ ci def lépp lu ñu mën pour que journalisme Sénégal gën a jëm kanam. képp koo xamante ni tey jógee nga CESTI li nga war a def mooy lépp loo xamante ni tey école bi exigé na la ko muy si 2 années yi nga xamante ni nekk nga fi di def sa formation nga fexe ko mëne muy wàllu li jëm ci wàllu éthique ak déontologie. tey war nañu bokk si ñoo xamante ni tey en tant que nouveau diplômé ñu doon ñoo xamante ni tey journaliste wala journalisme mbubu bi nga xamante ni tey war na ko sol ñun ba bokk nañ si ñoo xamante ni tey war nañ ko ñaw muy mbubu boo xamante ni mooy bu rafet. ñi jël kaddu ñaax nañu taskatu xibaar yu bees yi ñu roy ci seeni marraine Eugénie Rokhaya Aw Ndiaye maanaam respectel lii di éthique ak déontologie. royukaay bu mat sëkk la ñun ci génération bi nga xam ne moo ñu ubbil yoon bi ci la bokk en tant que journaliste da nga koy roy
macha allah ci mën liggéey bi jox liggéeyam akam da nga koy roy tamit ci respecter charte métier bi muy éthique muy déontologie. ministre bu yor njàngale bu kaw bi i tamit woona diplômé yi ñu bañ a jéggi lépp lu métier bi tere. ñu fi ñëwoon tey di ñëw pour manifestation cérémonie boo xam ne pour CESTI la CESTI mooy école bi nga xam ne ñooy def journalistes yi ñooy former journalistes yi ñu invité woon ñu pour ñu ñëw seen remise de diplôme donc ñu ngi leen di féliciter directeur bi di féliciter étudiants yi di rendre hommage aussi Eugène ni Rokhaya Aw bi nga xam ne moom mooy marraine bi. kii di directeur CESTI woote na ndimbal nguur gi jàppale leen. CESTI léegi toll na foo xamante ne war na mun a jël ay effectifs yu am solo pour former ay journalistes yu gën a bari. te loolu mënuñu ko def bu ñu amul ay salle am nañ foofu àll bu ne yàmbalang mais ay koppar moo ñu téye 2,5 milliards bu ñu ko amoon dinañ mën a gën a former ay journalistes Sénégal dinañ mën a gën a former gën a bokk ci mbirum émergence démocratique bi. CESTI tàggat na lu ëpp junni journaliste ci Afrique ci juróom fukki at yu passé muy école bu mag ci Afrique ci wàllum journalisme ren Mauritanie la ñu jagleel bés bi. muy génnu 51e promotion. mi ngi wax ci ndokkale ñëpp ñi nga xam ne kon génn nañu ci l'école boobu tey xawatina it suñu naataango yi ñu mel ni ñoom Jobaas nekk fii ak ñun ñu ngi leen koy wax bi ñuy tàmbali sànq bëccëg bu njëkk bu bus rapide transit démb lañ ko dund fii ci Ndakaaru tey nag dañu fas yéene wane leen ak ñi nga xamee ne ñoom ñooy liggéey ca bus ba di ay conducteur waaye it ñi nga xam ne ñoom ñooy waaye jëfandikoo yi naka la ñu dundee bëccëg bu njëkk boobule reportage la bu Saliou Seck. bërëb bi nag nekk fii ci Petersen daa am solo trop day tax ba ñi nga xam ne nii ñoom ñooy dawal bus yi nag bu ñëwee fii dañ fi def ab simili ngir jëlaat yoon wi ñoom nag dañ ciy profité ngir amal fi ay waxtaan. temps de bannement bi lañ am pour doxantu taalal suñu tànk donc. def suñu occupation quoi bu ñu bëggee def leneen donc loolu la quoi loolu la ñuy jëriñ donc mais tout dañuy respecter heure bi parce que bus yi ay heure la ay fréquence la am donc daa am heure boo xam ne bu jotee rek da nga war a départ donc temps de bonnement bi mën na kii mais duñ sori bus bi dañuy nekk si biir bus bi doxantu wala yooyu donc bu ñu waree sori bus bi tamit am nañ suñu ménageurs yi fi nekk yoo xam ne dañ leen di wax ne damay génn damay dem toilette wala yooyu noonu mais en tout cas dañuy respecter heure bi. fii nag wax ji benn la ñi nga xam ne nii ay dawalkat lañ ñoom mbégte rek lañ am ci li ni mel ñoom sax nee nañ clients yi dañ ciy bëgg trop. loolu moom am naa ci mbégte trop vraiment wax dëgg si yàlla moom am naa ci mbégte trop. maa ngi jël service vers 16h. dugg naa sax dégg ñoo xam ne ñu ne bu doon 1000 francs sax jar na ko quoi vraiment. man mii am naa ci fierté trop parce que ñoom vraiment nee nañ daal vraiment dal gi ak yar gi ak lépp daal tax na yéen daal vraiment moom macha allah. am si mbégte lool bon bokk si ñi njëkk a dawal BRT fii si Sénégal. mu nekkoon journée bu spéciale journée contente quoi parce que clients yi apprécier nañ affaire bi gis nañ confort bi sécurité bi vraiment dal na seen xel te nee nañ yàkkamti woon nañ ko se niñ si ñëwee wane na ne carrément ñoom yàkkamti woon nañ ko. ci station Papa Gueye Fall nag nit ñu bëri ñoo fi ñëw ci bi nga xam ne wàcc nañ seen liggéey ñoom nag lu ñu bëgg mooy jël BRT bi ngir dem ñibbi seen kër. kontaan nañ baax na ci ñun. te dinañ ci gis suñu bopp tamit la paas bi dina wàññeeku te doo tardé tamit doo toog ba yenn heure yi di dem di taxawaalu jël ay taxi yooyu xam nga day metti te lii nag comme da ñëw na nañ sant yàlla baax nag. ci boobu waxtu nag bus yi ñoom ñu ngi jógee fi nga xam ne moom mooy Guédiawaye di ñëw fii ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko jël nag ñoom rafetlu nañu bu baax ni nga xam ne nii ni la BRT bi di demee. neex na te en plus baax na tamit ci jàppale nañ ci bëri parce que mën nga fi paas mën nga dem fii diggante. Parcelles ba kii di jóge Parcelles ñoo fi te moyen bi c'est très abordable daal en tout cas neex na daal. BRT bi moom macha allah aw na yoon neex na confortable na daal baax na aussi gaaw na aussi amul xat-xatloo amul dara aussi te tege na si yoon te vraiment daal baax na te doo yàgg si yoon wi du doon loo xam ne nii da ngay toog di tardé affaire yooyu noonu. am na nag ñoo xam ne ni ñoom la ñuy sàkku moo ñu xoolaat billet yi. amoon benn suggestion ticket de la Dakar bi dafa seer war nañ ko xoolaat parce que 400 différence bi Guédiawaye bi bëriwul te Grand Dakar ak Guédiawaye am na différence. lii nag mooy wane ne askan wi ñoom bëgg nañ trop li nga xam ne nii moom mooy BRT bi bés bu njëkk bi nag ñu bëri ñoom ñoo ñëw ngir jël ko.
BRT bi nag lu mu bëgg mooy lu toll ci ñetti téeméeri junni ci ay nit ñu leen di yóbbu ak leen di indi ci bëccëg bu nekk mais ne loolu it mën na ne ndax ginnaaw ñaari fan yi nga xamee ni tàmbali na ko dox ci gaar yi nga xam ne ñoo di gaaru BRT yi gis nañu ne nit ñi ñëw nañu bu baax wuyu si ngir mën a jël boobule BRT dox nag seeni yitte reportage la bu Fanta Badji. station bu Petersen rang bu gudd ci kanamu benn guichet bi fi nekk. ci wet ga BRT bi jóge banlieue wàcce ay usagers mu mel ni romb nañu li ñu doon bébét. romb na suñu bébét bu baax ñoo ngi sant population bi parce que répondre nañu ñëw nañu gis nañu nañu teeroo suñu BRT bi nit yi ñoo ngi ñëw bu baax amul heure depuis commencement bi bu ñu commencé 6 heures ba 21 heures nit yi dañuy ñëw rek sans arrêt. Dakar Mobilité miy doxal liggéey bi ci station yi nar a jël matuwaay yu bees ngir gën a yéwénal liggéey bi. le fait que ñoom ñu ñëw rek déjà ñun dañuy permettre ñuy adapté wu par rapport ak ñoom adaptation boobu nag forcément daf ñuy permettre ñun ñuy gën a améliorer suñu qualité de service parce que ñoom ñoo tax ñu nekk fi donc forcément lépp lu ñu war a mën a def c'est pour leur permettre de quitter ici pour aller ñu dem ci jàmm dikkaat ci jàmm et dans de meilleures conditions. que ni ñuy daggee billets yi il faut que ñu mën ko diversifier comme ça du am ay fil au niveau des départs et peut-être les arrivées aussi il faut ñu xaw ko décanter tuuti mu bañ a am ay bousculade yooyu. Voilà. À l'intérieur aussi il faut qu'il crée une deuxième sécurité à l'intérieur je parle bien des bus parce que am na ni bus yi di bondé ça crée une petite insécurité intérieure voilà donc yooyu yëpp il faut ñu xoolaat ko. waaye jëfandiku yi nag bëggoon ñu wàññi njëgu paas bi ñu jàpp ni dafa cher. paas bi dafa cher parce que kuy jógee Guédiawaye di fay 500 ba Dakar boobu moom waxuñu si dara mais kuy jógee Parcelles dem ba Dakar tamit di fay 500 loolu tamit instant war nañu ko xoolaat bu baax a baax a baax. jël naa ko démb pour jël jógee LPA jëm préfecture mais je trouve que c'est quand même un peu cher parce que tronçon boobu war nañ ko mën a def 250 wala au maximum quand même 300 francs pour waaw parce que clando yaa ngi foofu tata yaa ngi fii te 150 la au maximum et sax 100 francs pourquoi pas. clando tata BRT da ngay wax. duñu benn y a pas photo mais nag ñun ñi fii mu ne moom dañuy xoolaat de. déjà ñu wàññi le temps de trajet bi boo nangoon jóge fële Guédiawaye ñëw ba Dakar di nga doon def benn 1 heure de temps benn waxtu léegi lii jël nañ ko diviser nañ ko par ñaar donc yaakaar naa que jàppale leen moo tax ñu nekk fi donc suñu prix yi yooyu noonu yëpp c'est en fonction de ñoom lu ñu bëgg loolu moo tax ñu ajuster prix yooyu noonu mais ay xéwal dina gën a ñëw bu soobee yàlla. sunu BRT di moomeelu askan wi moo tax ñi leen di ñaaxandi seeni moroom ci taxawaay bi ñu nar a am ngir kaaraangeel jumtuwaay bii. dama concentré un jour parce que maa ngi doon ñibbisi gis sénégalais yi ordures mbalit yi ñi ñuy tuur ci BRT bi nañ ko bàyyi Sénégal suñu Sénégal la lii ñu fi def c'est pour tous les sénégalais kon nag ñun ñoo ko war a sàmm téye ko xam ne suñu alal la ñu téye ko bu baax a baax. démb ak léegi am na yoo xam ne maa ngi koy gis too xam ne kii wu ma ko waa ay nit ñuy traversé affaire yooyu noonu loolu tamit gars yi war nañ di ko bàyyi xel daal ndax dëgg yàlla ndax loo xam ne ni dañ na ko indil pour kii ñun it parfois ñun it ba ñu dégg nga ni ko tuddee suñu BRT suñu moomeel la quoi mais tamit ñu jéem a adapté wu tamit di xoolaat li ñuy def ndànk-ndànk affaire yooyu noonu quoi. na ci ñëpp jàpp mais li ci gën a ëpp am solo mooy nañ ko respecté te nit ñi tamit ñu am yar am teggin xam ni ñuy demee ci BRT bi ñu koy gérer tamit ñu organiser gars yi parce que ba tey nit ñi xamaguñu fu ñuy taxaw ku nekk da nga ñëw di laajte. da ngay gis BRT bi di ñëw sax nit di siif di njëkkalante ak moom te loolu mun na indi ay incidents ñaanuñ ko yàlla en plus même les deux roues aussi da ngay gis ñoo xam ne aussi dañuy njëkkalante ak ñoom piétons yi aussi foog ñu koy respecté di fa jégee Sénégal dëgg la am nañ ay ambition mais nit yi aussi tamit foog ñu jéem a changer jikko yi nga xamante ni telle sorte que dina mën a dimbale yombale nit ñi seen liggéey ci lu bari fu ñu la wax ne la foofu nga war a jaar foofu nga war a respecté jaar sànq rek mi may ñëw maa ngi gis juste BRT bi mi ngi romb rek benn scooter mu ngi koy coupé malheureusement chauffeur bi dafa am réflexe moom mu sobee bàyyi ko mu jàll tey bu njëkkanteeg moom te moom moo nekk ci voie normale am moom BRT bi parce que voie am kenn du ko ci xëccoo moom mais yow da ngay wane ne fi nga war a génnee rek yow nga ñëw coupé foog ñu respecter mesures yi teg ci ay mesures yoo xamante ni ay sanctions yu metti parce que sénégalais loolu rek la xam suñ ko defee rek dinañ liñ ci bëgg yëpp dinañ ko am suñ ko deful moom
mooy loolu. BRT am yoonu boppam biñ ko xàllal waaye mel na ni faaw ñu taxaw ci bu baax ngir mu bañ caa am benn gàllankoor ñu am yaakaar ni yenn jëfin yi ñu nemmeeku ca njëlbeen bi dana wàññeeku fii ak askan wi di miin bu baax jëfandikoo BRT bi ngir mën a moytandiku lépp li nga xam ne da koy gàllankoor. ñu leen ko wax sànq étudiant yi nga xam ne ñoo nekk ci CESI di jàng journalisme te génn fanweer ak ñett lañu tey suba lañ leen doon jox seeni diplôme moom ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllu enseignement supérieur di njàngale mu kawe mi nag moom moo jiite woon boobule ndaje profité na ci it moom El Hadj Abdourahmane Diouf yëkkati ay kàddu pour wax ni li ñu bëgg daal mooy université yi fexe ñu xam nag kañ la ñuy ubbi ak kañ la ñuy tëj ndax nag loolu moom mooy gën a dëgëral taxawaayu njàng mi fii ci Sénégal ñu déglu ministre de l'enseignement supérieur. ministère bi ma ci ñëwee ba léegi maa ngi waxtaan ak nit ñi c'est vrai que bari na ay problème mais dafa am benn problème boo xam ne moo lal yi problème yi ñu am yëpp loolu boo ko réglé maanaam réglé nga ci problème yu bari loolu mooy Sénégal dafa nekk ci rare réew yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi actuellement te amuñu calendrier économique calendrier académique bu normal calendrier académique mooy tel bés la école di tijji tel bés la école di tëj tel bés la ñuy def examen loolu université Sénégal yi amatuñu ko te loolu c'est pas normal te loolu le fait que amatuñu ko dafay yàq xaalis bu bëri boo xam ne mënoon na dem ci koomu Sénégal ak même ci koomu université yi dafay tardel étudiants yi ci seen jàng dafay jox prof yi impression que ne ñoom effort yi ñuy def jëriñul dara donc loolu yëpp nag le gouvernement bi taxaw ma waxtaan ci ak président Diomaye Faye waxtaan ci ak le premier ministre Ousmane Sonko ñu wax ne ñu nañu liggéey pour que calendrier académique du Sénégal normal moo tax ñu convoqué tous les acteurs professeurs yi étudiants yi personnel administratif et technique yi syndicats yi vacataires yi ñëpp la ñu convoqué fin du mois pour séminaire boo xam ne 3 fan lañ ciy def te dañu bëgg bu ñuy génn ci séminaire boobu ñu mën a wax ne Sénégal kat léegi université yi tel bés lay tijji tel bés lay tëj tel bés la ñuy def examen yi loolu bu ñu ko defee rek bu soobee yàlla ñëpp dinañ ci gis seen njariñ ñu ngi ciy liggéey bu baax benn aspect boo xam ne dafa am importance pour ñu yegg si ci loolu mooy ni ñuy orienter élèves yi nga xam ne dañu am bac xam nga bac enseignement supérieur moo koy organiser dañu gis ne at yi nga xam ne moo mujjee bu ñu orienté étudiants yi juróom benn weer après bi mu amee bac dañuy jàpp sax ne résultat bu baax la résultat bu satisfaisant la alors que pour ñun dañ jàpp ne étudiant bi bu amee bac rek da nga ko war a orienté donc technique dispositif waxtaan nañ ak acteurs yi ren yi ba mu wóor ñu pratiquement ne étudiants yi bu ñu amee bac mois de juillet bu soobee yàlla mois d'août dinañ leen mën a orienté. ñu wax ci xibaar yi bitim réew yi fële ci Nouvelle-Calédonie nga xam ne fitna dafa wàcce jamono yi am na sax ñett nit wala juróom am na juróomi nit ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ginnaaw bi nga xam ne fitna boobu am na ca capitalu ko Nouvelle-Calédonie du Nouméa mais ni crise la boo xam ne nag tey jii mën a jàpp sax ne laal na lu bare ci ay institutions yoo xam ne ñu ngi foofu ba sax am na ci l'armée bu France ay renfort yoo xam ne wàccee nañ ko foofu ngir nag gën a xam lan moo waral mbir moomu lan mooy cosaanam ak lan moo koy saafara laaj nañu professeur Aliou Diallo moom xam-xamam màcc na ci wàllu relation internationale mu wax ñu naka la ko jàngatee ci micro Fatoumata Savané. voilà Nouvelle-Calédonie dafa nekk benn réew boo xam ne bi maanaam dañ ko noot ci nootee la nekk kan moo ko noot mooy France far bi ñu ko nooteeg léegi mat na peut-être 200 ans depuis le 19e siècle on est au 21e siècle presque 300 ans léegi li wund mbir mi yëpp mooy que France moo xam ne nooteel bi dafa am loo xam ne ñoom lépp loo xam ne koomu réew mi la France daf ci boom lépp loo xam ne li également maanaam kaaraange réew mi la France moo ko moom lépp loo xam ne li également monnaie maanaam xaalisu réew mi France moo ko moom léegi nag Nouvelle-Calédonie dafa ne man dama bëgg am sama indépendance maanaam dama bëgg moom sama bopp français neen mukk du ci dal loolu mooy fitne boo xam ne bi moo juddu ci Nouvelle-Calédonie léegi fekkee solution war na am solution mooy lan mooy na France boobu ay bagage am dem réewam bàyyi nit ñi ak seen jàmm parce que charte des nations unies mooy mbootaayu xeet yi mbootaayu xeet dafa ne bépp nit bépp mbooloo am na droit am na sañ-sañ boo xam ne bi moom moo war a nekk ci kaw ci biir réewam tànn ñu ko neex gouverner mu ko neexee te kenn du ci bokk France nag léegi fu mu nekk nii dafa jalgati charte boobu te pourtant France membre permanent du conseil de sécurité la France dafa jalgati yoon bi moo tax fu mu nekk nii Nations Unies seen bopp ñoo ko war a war neen leen ak yaa nga waroo ak man charte Nations Unies gën leen réewu jàmbur bàyyi leen jàmbur ak seen réew. dañoo gis ne fitna bi si ñoom entre ñoom lay xew. ba tax ñu bëggoon a xam lan moo mën a indi jàmm foofu ci Nouvelle-Calédonie. waaw fitna bi li ko indi
mooy maanaam xaajaloo bi nga xam ne France moo ko dugal ci nit ñi dafa ñëw seen kër xaajaloo leen ñii mu jox leen ay maanaam ay ce qu'on pourrait appeler une forme de corruption maanaam ñu jox leen ay loo xam ne lii maanaam dañ ciy dundee et consort ñële nekk ñoo xam ne dañuy bañ mu xaajale leen mais ñoom ñëpp fu mu nekk nii bu fekkoon France génn na seen bureau maanaam danañu juboo dana mën a am parce que ñoom ñëpp ñoo bokk réew mi ñoom ñëpp réew mi lañ bëgg fu mu nekk nii boo xoolee maanaam koomu Nouvelle-Calédonie muy son maanaam nickel bi mooy presque le deuxième ou le troisième pays producteur mondial de nickel donc également boo xoolee seen xaalis lépp loo xam ne lii France bu ci génne woon loxoom nit ñi dañu booloo nekk benn que la Nouvelle-Calédonie nekk benn France de fu mu nekk nii moo sooxee luy njaag France mooy njaag. di fàttali rek ne fitna gi foofu ca Nouvelle-Calédonie mi ngi wéy ca capitale ba di Nouméa ñii di indépendantistes yi nag lu ñu bëgg mooy France jógee foofu ca réew ma am na it ñoo xam ne it ñoo di gouvernement bu France ñoom jël nañu ay renfort yóbbu leen foofu ca dëkk ba ngir nag jàmm daal di dellusiwaat daañu leen toppal kon situation boobu nga xam ne moo am ca Nouvelle-Calédonie. Rwanda yebal na ay ndaw ñu ñëw fii ci Sénégal ngir xool nag DER naka la ñuy liggéeyee li ñu bëgg rek mooy bu ñu xoolee ba pare daal di dem nag copier ko foofu ca Rwanda li nga xam ne moo di délégation entrepreneuriat rapide nga xam ni day jàppale ndaw yi ak soxna yi Amadou Diallo. lu ëpp fukki entrepreneur jóge ci réewum Rwanda ñoo ñëw tey jii di visiter DER ñu ñëw ngir jàng fi xool li DER di def. ngir mën koo yóbbu ci seen réew entrepreneur yi dañu yëngu ci wàllu mode ak lu ñuy dippee industrie culturelle ak créative jot nañoo am gis-gis bu yaatu ci lii DER di def jagleel ko entrepreneuriat bu ñëpp di gis seen bopp. On a vu que la DER fait tant de choses en tant que supporteur des industries créatives et culturelles. Gis nañu mbir yu bari yi DER di def ngir jàppale ñi yëngu ci wàllu industrie culturelle et créative ñoom dañoo commencé ci wàllu financement ñun ñu bëgg tàmbali ci wàllu éducation ci sunu wàll li ñu bëgg taxawal Rwanda yépp gis nañu ko fii ci DER jàng nañu fi lu bari te bëgg nañu ko def sunu réew. Ça a été vraiment très éducatif et on veut bien regarder ce modèle faire ça aussi au Rwanda. waaw am nañ ci ay jàngat yu am solo parce que xam nañ ne aujourd'hui Sénégal dëkk boo xamante ne dëkk artisanat la dëkk boo am ay tailleur yu bëri la tailleur sénégalais ñu ngi leen di ràññee fépp ci Afrique donc tey dañu ñëwoon fii ñoom pour ñëw xool li ñuy def et puis xool naka la ñu mën a échanger ak ñun ba pare ñun ñu mën leen jàngal ci ñun suñu xam-xam parce que sénégalais xam nañ sénégalais ku bëgg lu rafet la ku bëgg lu yanj la te tailleur yi dañuy dem fépp ci Afrique di fa ñawal nit ci tey dañ fi ñëwoon en tout cas am taxawaayu xool nan la ñu mën a échanger jokkalante entre dëkk ba nga xamante ne ñu gën a mën a dëgëral suñu artisanat entre le Sénégal ak le Rwanda. DERFJ dafa taxaw teem xar tànku tubayam ngir entrepreneuriat nekk lu mucc ayib ci réew mi moom nag pare na ngir bokk xam-xamam ak expérience am ngir jagleel ko ndaw Afrique yi nga xamante ni dañoo jóg di yëngu ngir lu ñu amal seen bopp. waxtaan ak ñoom ci DER li muy def au niveau du Sénégal ci secteur yëpp rawatina nag ci secteur industrie culturelle et créative et artisanat ñu wax leen nu ñuy accompagner artistes yi nekk Sénégal et même ceux qui sont dans l'artisanat dans le secteur du textile menuiserie les mécaniciens ni ñuy liggéey bu am solo bi ñu ci def programme yi ñu teg pour jàppale leen pour ñu mën a dund ci seen liggéey et puis xam également modèle bi nga xam ne moom la DER mettre en place pour ñoom tamit ñu mën ci jàppandiku def ko seen dëkk parce que modèle bu baax la buy jàppale vraiment ndaw ñi ak jigéen ñi. bu weesoo DER délégation bu waa Rwanda bi daa dinay tamit visiter chambre des métiers ak tapisserie bu Thiès kaay waaye tamit ay entrepreneurs sénégalais yoo xamante ni dañuy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu mode. di fàttali ne gaal googu nga xam ne moo di FPSO egsi na daanaka fii ci Sénégal gaal googu nag bateau bu mag la boo xamee ne dafa war a liggéey ci wàllu gaz bi ngeen gis ko noonu fi mu nekk nii nag dina war a nekk nag ci diggante Sénégal ak Mauritanie fële ca boori Ndar goxu Mbaaj foofu dina fa mën a yeggale liggéey bi nga xam ne daanaka sori na lool ci wàllu wi ngir mën a xëcc gaz bi nga xam ni moom moo nekk foofu moom FPSO nag daanaka
premier traitement moom ci wàllu gaz la fas yéene def mise en service maanaam sóob biñ ko nar a sóob foofu moom FPSO nekk na ab xàll bu am solo boo xam ne daal buñ ci liggéeyee ba pare gannaaw ay jumtukaay yoo xam ni def nañ ko ci daan ci gis njëriñ lu bare ci wàllu lu ñuy wax équipement sous-marin laata nag ñuy tàmbali ab usine boo xam ne dañ koy teg ci biir ndox mi su ko defee usine boobu nag daal di sumb liggéey bi nga xam ne moo jàpp jëm ci gaz bi ci champ boobu ñuy wax GTA ci frontière u Sénégal ak Mauritanie loolu it daan ci dellu si incha allah rawatina it ci français 20h ak Ibrahima Diédhiou lay doon ñu fanaan jàmm. mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy seddaay guddi si jëm fajar suñu nemmeeku fan yi seddaay soosee nag